dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News daanaka yéenekaay yépp ci motion de censure bi Benno Bokk Yaakaar dugal démb ngir daaneel gouvernement Ousmane Sonko lenu xëy tey Sud Quotidien na majorité baa ngay waajal ku kawam yéenekaay bi noona lanu xamalee ne Abdou Mbow la mu waxoon def na ko moom ak naataangoom député yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar yóbbu nanu démb seenu motion de censure teg ci kaw taabalu président assemblée nationale enquête dinu wax ci enjeu motion de censure boobal la mu mën a jur waaye it li président Bassirou Diomaye Faye mën a def li leer mooy yéenekaay bi nee na Benno Bokk Yaakaar bu defee motion de censure am booba ba mu jàll mën naa dugal réew mi ci situation politique boo xam ni kenn du ca xam fooy teg sa tànk maanaam dara du leer waaye mbir mi daa mel ni itam ci seen biir ba tey leeragul ndax yéenekaay baa nga ñuy wax ay divergence maanaam ay wuute yu am ci opposition booba ñeel booba lépp motion de censure Le Quotidien ca motion de censure booba la xëy tuddee ko Mortal Kombat acte 2 yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar la mu diggee woon def na ko déposé na motion de censure am journal bi fàttali taarixu motion de censure atum 1962 ba suñ joon yàlla tey bii ñu bëgg a def ci Ousmane Sonko nag bu sottee Les Échos ne moom njiital gouvernement bi dafay obligé démissionner dana itam dem ca assemblée nationale waral Les Échos ne Abdou Mbow ngay diri Ousmane Sonko ca kanamu député ya procédure bi ñu yóbbu ca boobaleb motion de censure journal bi ne tey wala ëllëg danañu ko tàmbali Doudou Wade ca la tribune naan boobaleb motion de censure mën nañu ko def ci juróomi fan journal booba ni Benno Bokk Yaakaar activé na destitution wu Ousmane Sonko maanaam liy daaneel Ousmane Sonko Benno Bokk Yaakaar sumb na ko L'Info ne Benno Bokk Yaakaar kay fi mu ne course contre la montre lay def ndax dafay jëkkanteeg temps bi bala ñoo tas assemblée nationale ñu daaneel Ousmane Sonko waral laas ni Sonko sur siège éjectable maanaam njiital gouvernement bi mën nañu ko daaneel waxtu wu ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar mooma lii ñu def le témoin ne mu ko gisee mooy coup politique bu mujj ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la tax ñoo tas assemblée nationale def barki démb nag di gàntal projet de loi bi bëggoon a tas conseil économique social et environnemental ak au conseil collectivité territoriale yéenekaay bi ne njiitu réew mi wax na ci la mu wax mooy je prends acte maanaam li ngeen def gis naa ko la ngeen waxit dégg naa ko waaye lii fi xew yépp yéenekaay bi ne ay manœuvre Macky Sall la ak APR moo xam projet de loi président Bassirou Diomaye Faye bi ñu gàntal motion de censure waaye itam livre blanc bi ñu fësal doon ca wax liggéeyu Macky Sall waaye ak lu Benno Bokk Yaakaar mën a def Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi mooy jël dogal gu mujj gi aura toujours le dernier mot kàddu yu nguuda mbub yu mu yëkkati ca Vox Populi booba lépp journal it yéggeeñu kàddu yu Maître Ciré Clédor Ly yu mu yëkkati gannaaw ba assemblée nationale gàntalee projet de loi bi muy sàkk rupture bu radical boo xam ni dana tax askan wi moom boppam la mu bëgg itam ñu di ko doxal journal bi gis ne Maître Ciré Clédor Ly ngay upp xal ya L'Observateur moom dikk ci ñaari mbir yi président Bassirou Diomaye Faye war a lijjanti la tam mooy yegg ci ay législative yéenekaay bi yéggeeñu itam lees waxul gi ci li ko juróom-ñaari sage conseil constitutionnel yi tontu ci tasub assemblée nationale booba Walf Quotidien Paris risqué la ko tuddee journal ba jox ca kàddu Pape Demba Sy mu ne dana am ay conséquences ci ni état bi doxee Mounirou Sy ne président de la république dafay jël lépp luy sañ-sañu assemblée nationale ngar daajoo ko di gouverner par décret fii ak ñu cay egg gauche baa ngay dal ca kaw Diomaye nii nuy gouverner réew mi dara baaxu ci gouvernement bi ñu ne gouvernement bu dangereux confédération pour la démocratie et le socialisme mooy xayma noona li fi président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am jot a liggéey ca Vox Populi ñoom waa CDS ña nga yekk keteme Diomaye ak Sonko ca laasit Bougane Gueye Dany woowa yoon la jël amul lu mu yàqul nguur gi rawatina ak li xew seen digganteeg Touba fan yi ñu weesu ak mbiram Cheikh Omar Diagne mooma point ak tu naan président Bassirou Diomaye Faye mbaadu mujjee ñàkk pexe ba dàq ko yéenekaay bi ne gannaaw coow li ko topp ci réew mi digganteem ak waa Touba indeeti na it beneen coow ci kàddu yu mu yëkkati ci kaw Roi Hassan II ak Mohamed VI yéenekaay bi ne kàddu yooye daa mujjee yëngal Maroc te suñu digg ak Maroc ci wàllu diplomatie ku ne xam na ni mu dëgëre journal bi ne waaye kàddu yu Cheikh Omar Diagne yooye mën na caa indi ñol-ñol Walf Quotidien mel ni ku naan ñol-ñol ya kay tàmbali na ndax Maroc ngay demande explication Sénégal ci kàddu yu Cheikh Omar Diagne yooye ci kaw Roi Mohamed VI l'informateur jamono jooja di wax ci mbiram ONAS ne doonte ministre de la justice xamle na ni ab enquête ubbi nañ ko ca waaye mouvement na leer moom ba tey fam taxaw ma nga fa taxaw teggiwu tànkam benn yoon libération naan ñu boobaleb enquête sax ka ñu ko dénk mooy section de recherche yéenekaay booba dañu xamal li procureur sant gendarme yi procureur mooma L'Observateur ne ministre de la justice moo ko joxe instruction te la mu ko sant mooy lépp loo xam ne tudd nanu ko ci mbir mi nanu ko gas ba xam lan moo ca xew dëgg Le Quotidien ne enquête booba ñu ubbi nag tax na fi mu ne ëllëgub Cheikh Tidiane Dièye ay laaj yu bari samp ca bés bi le jour ne enquête bu dut yomb enquête it bu doy waar ma nga noona ndax mbiram ONAS googa kenn mënu cee déglu ministre Cheikh Tidiane Dièye te amuñu autorisation président de la république journal bi fàttali Farba Senghor ba nu ko tuuma
tuumaalee ci mbiram L'As ak 24 heures nañu songoon nanu tekkee woon ndombal tànkam dàq ko ci gouvernement bi ngir procureur Ousmane Diagne mën koo déglu plateforme nay leer ca boobaleb journal ma ngay sàkku ministre Cheikh Tidiane Dièye tekki ndombal tànkam ngir ñu indi leeral ci mbiram ONAS googa yor bi naan li ñu war a indi leeral dëgg kay mooy mbiram Major Kandji journal bi ne ay camion la teg loxo ci loo xam ne teguwut yoon ndax gendarmerie dafay jéem a protéger Major Kandji mooma ak BND mooy laaj bi yéenekaay bi samp ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkku réew mi quotidien ñu ñuy xamal ne scandale bu rëy mooy xeeñ ca hôpital Fann mbiram concurrence déloyale lañu fay joxoñ yéenekaay bi ne la ko waral mooy ab projet clinique privé bu ñu am ñoom ñooy liggéey ca boobaleb hôpital maanaam dañoo bëgg sampub clinique ca biir hôpital Fann googa ñu taxaw foofa tey ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.